digle nu jàng alxuraan fa Tuuba wàcce fa ay kaamil keroog sa booba tëbal si nit ma di si waat bi àjjuma moo nga waxoon ku sopp Sëriñ Saaliw Mbàkke moo am worma fajar sëriñ bi julli daa di sëlmal zone bi wér di Mbàkke bal la narmal nii la Sëriñ Saaliw Mbàkke génn àdduna wallaahi lii dem ñetti naa si àdduna Sëriñ Saaliw sun jëm yi xol yi ñoo da miisoon mun la gisul ku sopp Sëriñ Basiiru ku ni seen Seex Ibra Faal Seex Ibra Faal moo di rijaalu laay jóg na di wër ba gis na ëpplu laay ba mu gisee Sëriñ Bamba dafa nëmeelu jébbal ko boppam ni ko yow laa wóolu jaaraama Seex Ibra Faal lépp baabil muridiin war na képp ko di murid ku mu mën a doon jaaraama Seex Ibra Faal lépp baabil muridiin war na képp ko di murid ku mu mën a doon Jibi Faal ak Njaay Njaay te ngeleen seetal la jaay lamp maam Seynabu Njaay Seex Ibulaay aboori jaar ana soppey Seex Ibra Faal def leen ni ñu màggal ko may se biige Kumba Faal sunu waajey aboori jaar bismillaahi tàmbali naa doon siraawo miira banaa julli ci Seydina duggalaat borom Tuuba sama daaji lay sëpp man diima ak mbër mi fi man buur bi Yàlla moo nu ko wan kooku mooy borom Tuuba buur bi Yàlla ne jërëjëf Mustafa ni yit jërëjëf nañu maase wax jërëjëf jërëjëf borom Tuuba ana soppey Rasuulillaahi def leen ni ñu màggal ko baayu Faatima ak Seynabu sunu yeneen mooy noobal bi Seex Ibra Faal yaa ñu ginee Faal lamp Seex Ibra Faal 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 lamp yaa ñu ginee Faal la ilaaha illallaah Faal la ilaaha la ilaaha la ilaaha illallaah Faal addina yaa ñàkk solo waaye njëkk war adduna ay sa dambala laa war njëkk war adduna ay njëkk war adduna ay njëkk war adduna ay sa dambala laa war adduna bëgg laa nax ba war la rek di mu nar adduna ku mu àndal lu mu yàgg da lay wor ñëpp koo wor mulus ba dee di sa tiitër ndegam ka tax yàlla bind ñu moo di nekk ni mes ku sopp yonent bi moo daa moo fi gis danga far ndegam ka tax yàlla bind ñu moo di nekk ni mes
bu sopp yonent bi mbooloo moo fi gis dana far loo xëji xëji du dee def sa jal di la wër loo xëji xëji du dee def sa jal di la wër jaloo ka berdeel jaloo ka berdeel jaloo ka berdeel jaloo ka berdeel loo xëji xëji du dee def sa jal di la wër jaloo ka berdeel lu dul sa goro du génn sa kër bu di ba jeexee baru ngay wuti yàlla keroog bu di ba jeexee baru ngay wuti yàlla keroog mooy jërëm ñetti juróom-ñaar fukki rabu yu sar bis bu la dee janti janti yóbbu suuli ba ñëw ba jooy ya dal ñuy xëccoo alal jaam la nga jur xarit ya fàttala say doom daal di jonni alal jigéen ñëpp dañu la sekkee yëpp xëy di ba sar géwél tewet di dulu yow rek loo jëfuloon bis penc tuutoo ko fa am sa alal ji yóbbuloo ko fa far loo yóbbuloo boo demee bis penc loo yóbbuloo boo demee lu dul jëfu yow du ba sax mu nakkirul ñooy taxaw di la xaar seen bol deya ñoo gën a rëy ngir doomu bi aadama yi ak junne yi sun mbooloo woon ñu gën wér seen bëri ñoo gën a xonq ak set mu la waxee gimiñ ya denc na ay feneen ci fali tasar boo tontuwul lañ lay wax boo de yàggati sa kaw bàmmeel ba naj la bëgg jaag jaaraat ya fàtti jasar bàmmeel ba xat ga mu xat ak daraay ba jëm abadan yaram wa ak lan sa muuroon lépp def sa xiwér lëndëm nga ak sànni ak wéetaay mu yàgg wa nga sax sa loolee ba yamal sa yaama di far waa jooni yaa ma jur muy daw te naana du man waa jooni yaa ma jur muy daw te naana du man waa jooni yaa ma jur waa jooni yaa ma jur waa jooni yaa ma jur muy daw te naana du man kenn dootu tal ku la moy jëkkër du faale jabar góor soon yaa ma yi muy daw te naanu la jël man musuma ami jaam sax ndax sa tey jii du ma gor ndekam borom taar bu rëy baa jékki-jékki ni mes tey musuma jigéen ñëpp xëy di ñàppi jabar ndekam borom ndekam borom وصلي وسلم على النبي ndekam borom واغفر لوالدي واغفر لجميع ndekam borom ndekam borom ndekam borom taar bu rëy baa jékki-jékki ni mes te Yusufa taxool jigéen ñëpp xëy di ñàppi jabar Idrissa yoneen ba daa dëkke duus abadan ay ba yoneen ba daa amul ba fan fàtte jabar yeew sa ñaari tànk yeew sa loxo ya